رمضان ها هو باليمن والبركة يا غافر الذلات. تبارك الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سبودة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان سيدنا محمد منبع للعلوم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. mbokk ñu di nuyu di leen ziar di leen baalu ak te di leen baal di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di amat mbégte kontaan te di àndaata yéen beneen yoon ci li ma la sofaloon rek ñëwaate yow beneen yoon rek moo di li ñuy tuddee ba tey fa ma yemoon ak yow waaye boo ma xaaree sa mujjanteel ba danaa la indil ki nga xam ne moom dafa woor boo paree di tuufu am tuufaay boo xam ne dana ko utiliser lan mooy atem bu boobaa dinaa la ko indil sa dernière ba sa mujjanteel ba balaa may tëj. waaye li ma bëgg a wax rek tey moo di ba tey fi yemoon ak yow moo di ki nga xam ne moom dafa nekk ci koor ak ki nga xam ne moom dafa ñàkk jom bañ a woor. maa ngi woon ci ki nga xam ne moom dafa nekk ci koor gi jeexalaguma ko woon ba tey yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy wax xadis bi nga xam ne tabarakallahu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy wax ne man sama yawman min ramadana ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar fa iza tamma ramadanu la yuktabu alayhi zanbun illa hawlil akhir fa in mata qabla ramadani aqara jaa yawmal qiyamati wa laysa alayhi zanbun. Signification bi moo di bu fekkee ne kat danga nekk ci weeru koor fa tabarakallahu koor ga nag taxawee nga ko bu koor ga mot taxawu nga ci koor gi taxawu nga ko boo pare taxawee nga koor gi moo di woor nga léegi nag noonu nga def weeru koor bi daal bu koor gi jeex bu boobaa daal li nga xam ne mooy yiw bi bu fekkee ne garde nga ko bañ ko yàq bañ cee ñambaas yeneen caaxaan lu mu la bëgg a signifier rek mooy weeru koor bi jeex rek nga delluwaat ca làmb ya nga xam ne danga doon xiifal weeru koor bi jeex na nga delluwaat sa soirée ya weeru koor bi jeex na nga delluwaat sa guitare ya weeru koor bi jeex na nga delluwaat tabarakallahu sa Oscar de vacances ya weeru koor bi jeex na nga delluwaat sa football back yeneen yu demee noonu fa tabarakallahu musique ba jolliwaat ñu tëggati fa tabarakallahu daal di bàkk seytaane daal di bégal seytaane ci mbégteem toroxal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam toroxalati yàlla rek ci gàccam googu di iblis bu boobaa daal du mun a baax. kon daal li nga jëlee ci koor muy kado goo xam ne jëlee nga ko ci koor waay li ma lay digal mooy protéger kado googu bo daal di ko indi sa kanam yàlla te du am benn faute waaye te du am benn benke ñenke waaye tamit te du am lenn loo xam ne dina la kal nga bañ a dugaat ci yeneen tooxi duna. ndax soo Ibnu Mas'ud indi na hadis boo xam ne yoon sallallahu alayhi wasallam moo doon wax ne inna sidqa yahdi ilal birri wa ilal birri yahdi ilal naari. kon daal moo di ki nga xam ne moom demet bu hadis ba jeex ki nga xam ne moom moo di boo nekkee ci dëgg daal te dëggu ca nekk nga ci dëgg bi dëggu sa dëgg bi nga nekk bu boobaa daal dalay womat dalay womat daal
boo jëmale àjjana waaye daal boo nekkee ci safaan ba fa tabarakallahu dalay womal rek jëmale safara moo tax inna sidqa yahdi ilal birr boo nekkee ci dëgg daf lay womal jëm ci mbaax jëmale ci mbaax sooy defati mbaax ngay def booy waxati lu baax ngay wax booy doxati lu baax ngay dox doo amati jotu kaa doo amati jot tey laay fati laay boo xam ne yàlla xam doy na doo amati joti tabarakallahu yàq deru doomu adama doo amati jotu yàq nit doo amati jotu toog si mun na yooyu si grand place yi nga xam ne diñ leen di jox seen àq te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon na wax saxaaba yi ne leen dee leen jox grand place àqam ñu ne leen daal lan ñu ne ko yonent sallallahu alayhi wasallam lan mooy àq grand place mu ne moo di bu ngeen fa toogee deen waxtaan seen waxtaanu bopp fa tabarakallah waxtaan leen seen waxtaanu bopp waxtaan boo xam ne seen bopp lay yem waaye bu fekkee ne daal kurom ngeen daal di ko tudd wala kurom daal ngeen daal di ko wax ci moom lu bon wala wax ci moom ci lu ñaaw bu boobaa daal jox leen grand place àqam moo tax daal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon wax ne di leen jox grand place yi àqam bu boobaa dana sa am solo kon daal wax leen seen waxi bopp yi jëf leen seen jëfi bopp yi ku romb nuyu leen ngeen fay ko mu avancé ngeen continuer la ngeen def bañ a détail ci moom bañ a kaak bañ a daal di détail ci ay affaire am yow booy détail kay bu jot sa bos détail sa bos booy kaa bu jot say bos sa bos a gën a sa bos a ëpp li nga yor ci ay dossier yoo xam ne ci yow la bokk nga war koo teg ci table bi kaasi ak a bëri waaye xalaatoo ko def da ngay xool koo xam ne daal di nga ko mën a daal di ko yàq rek daal di nekk ci moom bu boobaa daal loolu du mun a baax booy njëkkee ci sa bopp comme que lu bon rek nga yekk doomu aadama bi yàlla daal bindul ay jaamam yi pour ñu leen di toroxal yàlla bindul doomu aadama bi ngir nga koy daal di sànq ngir nga koy daal di néewal doole bu boobaa daal du mun a baax kon doomu aadama bi daal li ma ci xam rek mooy teralal mbaa nga bàyyi boo ko mënta teral daal bàyyi ko mu doxi ay soxlaam waaye daal nga yëkkati kàddu yu ñagas kàddu yu teggine di ko teg ci deram waaye di ko teg ci jëmmam bu boobaa dafay ñaaw bu egg ci lool kon daal moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam ne daal boo wooree weeru koor bu weeru koor ba jeex nga daal di ko garder bu beneen weeru koor bi ñëw wax fa tabarakallahu defoo si lu ñaaw delluwaatoo sa lu bon yaa nga nekkoon delluwaatoo sa yu bon yi nga xam ne tuddal naa la ko delluwaatoo si yeneen yi nga xam ne ci nga nekkoon yoo xam ne baaxu doon boo koor gi ñëw nga bàyyi ko koor gi jugaat nga daal di ko jëlaat nag bu fekkee ne yooyu yëpp bàyyi nga ko Yonent sallallahu alayhi wasallam ne boo deewee si diggante bi daal arjana nga jëm Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na bu boobaa boo deewee si diggante bi arjana nga jëm moo tax mu ne fa in mata qabla ramadani aqaran jaa yawmal qiyamati wa laysa alayhi zanbun bu boobaa daal biir àjjana nga jëm waaye ñun daal daanaka li ñuy woor yëpp dañ koy mujj daanaka yàqaat ndax tamit li ñu woor ak woor nu métti wax dëgg fa tabarakallahu ñun de dañ koy mujj daal di ko yàqaat moo tax Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba tey di dànkaafu di artu ci ñi nga xam ne ñoom dañuy woor ba pare weeru koor ba jeex ñu mujj ko yàqaat mu mel ni togg sa ceeb ba pare fas yéene ko bernde say gan jël ceeb bi këpp ko wala wala boog jël bernde bi nga waroon a dafa say gan yi këpp ko ci suuf si bu boobaa daal mu ngi mel ni fa tabarakallahu loo xam ne li ñu tuddee lem bu mbaam naan xam nga lem moom nit moo ko aajo waaye lem boo xam ne mbaam ko naan moom musiba rek musiba la moo tax ba tey Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ci hadis boo xam ne ki nga xam ne moo di Ibnu Abbas moo koy indi nee na daal law azina Allahu taala li samawati wal ardi an tatakallama la qalata
bushra liman sama ramadanu bil jannati. da yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla borom bi daal bu fekkee ne yàlla nee na daal bu fekkee ne moom daal bu fekkee ne dafa diggaloon li nga xam ne moo di asamaani juróom-ñaar wala boog mu diggal li nga xam ne moo di suufi juróom-ñaar mu jox leen autorisation jox asamaani juróom-ñaar autorisation jox suufi juróom-ñaar autorisation ngir ñu wax ñoom ñaar ñu jox leen autorisation asamaani juróom-ñaar ak suuf ku nekk ñu jox autorisation ngir nga wax kon de bu boobaa de yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina wax ne asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar danañ mànkoo bennoo wax benn mbir ñu ne ko mbir moom moo di lan asamaani juróom-ñaar buñ ko joxoon autorisation daal ak suuf pour ñu wax bu boobaa daal danañ mànkoo ñoom ñaar li asamaani juróom-ñaar wax loola suufi juróom-ñaar di wax bu boobaa danañ mànkoo daal di wax benn wax wax ja moo di lan wax ja daal lan la moo di daal wax ja lan la moo di bu fekkee ne daal al bushra liman sama ramadan fil janna bil jannati mu ne daal mbégte bu boobaa dinañ wax ne mbégte ñaal na ak kontante ak texe ñaal na ki nga xam ne moom moo woor weeru koor bi bu boobaa daal dinañ ko wax buñ joxoon autorisation suufi juróom-ñaar ak asamaani juróom-ñaar danañ booloo wax baat boobu bu leen joxoon autorisation ngir ñu wax bu ñu waxee rek daal di wax baat boobu ne al bushra liman saama ramadanu bil jannati mbégte ñaal na ki nga xam ne moom woor na weeru koor bi fa tabarakallah bu boobaa dinañ wax jooju kon dana am solo lool ba tey ki nga xam ne moom moo nekk ci bëccëgu weeru koor mag bi nga xam ne moo nekk ci bëccëgu weeru koor fa tabarakallahu wala war a tuufu moo ndax moo xam tuufaay bi la ci tuufaay bi dañ ko médecin bi da koo digal daal boo wooree na ngay tuufu suba si ak ngoon si ak guddi si bu boobaa daal ki nga xam ne moom dafay tuufaay bi la yor bu boobaa daal ngoon si nu mu koy def da koy yéem ndax daal bu fekkee ne danga tëdd tuufaayu bu boobaa daal tuufaay bi mun naa jàll sa put bi weex bu boobaa da ngay mujj dog rek te boobu musiba rek lay indi nit ki da ngay tuufu far nga tëdd bu boobaa de bi nga tuufoo daal nga sentir ne sa put bi weex na bu boobaa daal tuufaay ba moo mujj jaare ca bët ya wàcc sa porox ba bu boobaa da ngay mujj daal di dog da ngay mujj daal di dog sa koor ga day yàqu kon daal bu tuufaay bi wàcc boo tuufoo rek mu wàcc nga sentir ne sama porox bi daal weex na bu boobaa daal sa tuufaay ba moo ko waral sa koor ga yàqu na noo koy defee da ngay mun ngaa taxawal boo taxawee tuufu daal li nga tuufu du jàll bu boobaa boo taxawee jël tuufaay bi def ko sa bët yi bu boobaa daal li nga def daal du mun a jàll sa porox bi waaye boo taanoo tëdd jaaxaanu boo tuufoo rek mun naa wàcc waaye boo taxawee tuufu te fekk yaa ngi si bëccëgu weeru koor mooy gën kon daal il faut nga taxaw tuufu mu bañ a wàcc sa porox bi waaye boo taanoo su ba la taanu nag mooy boo jaaxaanee moo di daal boo jaaxaanee daal mun ngaa tuufu daal mbir ma wàcc jaaree ci bët ya jëm ci porox bi bu boobaa daal daanaka koor ga dafay mujj yàqu rek kon daal mbokk daal tuufaay ngoog ak stratégie yi nga xam ne moom boo ko defee dana am solo lool waaye tamit boo ko defee ci li nga xam ne moo di ramadanul mubarak dana si am solo loolu waaye stratégie boobu jëfandikoo ko fa tabarakallahu dana si am solo bu ko defee daal sa koor gu du mujj yàqu waaye daal saa soo jëlee tuufaay bi def ko sa gëbbati rek mu jàll nga santi ne sama put ba weex na daal jàppal ne dog nga bés boobu bu weeru koor bi jeex danga koy fay kon daal tuufaay nga ak stratégie ya nga xam ne làmboo na ko
kon mbokku boo ma toppee incha allah danaa la indi ki nga xam ne moom dafa ñàkk jom bañ a woor vi atem ne moom julit la tudd woor fa tabarakallahu lan mooy atem ndax ñàkk jomam nekk magam jëmm war a woor wooroo bu ñu waxee nga ne yaruñ ma ci te billahi yaa ngi nii yaruñ la sa ordinateur bi li nga ci mun yaruñ la ci yaa ngi nii li nga mun a dugg ci sa biir portable bi sa papa jàngal la ko sa yaay jàngal la ko kon yaa ko tey waat naa ko ci yàlla fa tabarakallahu li nga mun a dugg ci Facebook bi mun a dugg ci site yi mun a dugg ci YouTube bi Instagram bi luqati lañ bat fa tabarakallahu yooyu yëpp ni nga ko mën a maîtriser sa yaay jàngal la ko sa papa jàngal la ko ni nga dem maîtriser ko boo ko defee weeru koor maîtriser ko kon daal dinaa si ñëw boo ma toppee incha allah ci kàttanu borom bi waaye mbokk lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaax in uridu ila islaha mastatatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh الذلات اكتب لنا رمضاننا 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 رمضان